dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi di grand rendez-vous nag tey ñu ñëw fii ci fi nga xam ne moo di Touba Aslem fekk fi koo xam ni yaakaar naa ni xam nañu ko ci réew mi xam nañ ko ci bitim réew sëñ bi ñëw lay nuyu. Saliou Mbacke. sëñ Saliou fii Touba. waaw kon sëñ Saliou fii ci Touba ñu xam ko muy mbokku murit boo xam ne miin nañ ko ci diwaanu Italie moom la ñu seet si tey fii ci dëkkuwaayam ci Touba Mbacke. xam naa dañu lay bàyyi sax nga nuyoo ak mbokku taalibe yi. waaw li ci njëkk rek li ci wax mu nuyu bu sell mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. nuyu mbokki taalibe bi yëpp ñi fi gis ñi fi teew ci émission bi di leen siyaare di leen nuyu rek ngi jëmmi Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu bismillah sëñ bi. kan mooy sëñ Saliou fii Touba. Serigne Saliou moom li mën a wax noonu mooy jamono Serigne Abdou Lahat maa ngi nekk fi may juddoo sama cosaanu ndax Italie moom dafa gudd bi ma nekk foofu rek xamante ak sénégalais yi nekk noonu bi may xamante ak sénégalais yeeg ndax ba may dem ci noonu rek am na lu ma sama yaram lu mu yëg ak lu ma bëgg ndax dama leen di gis ñoom ginnaaw ñoom nañ nekk ci mbiru liggéey rek mbiru diaspora dama leen gis moom seen wàllu muñukaay ak seen mbir yermande ak li ñuy nekk ci jàppalante noonu jamono noonu maa ngi fréquenté biir nasaraani maa ngi fréquenté église yi ak noonu bi ma dem ci ñoonu mu gën a kii di waxtaane di dem di waxtaane di fréquentation ak noonu rek sama yaram lu mu yëg-yëg te li may njëkk jàng te jamono loolu tuubul ma waaye li may njëkk jàng rek mokkal ko mooy allahu min kulli seen to moom bind na loolu ku koy jàng comme dafa mel ngay wàcc kaamil bi ma dem ba ci biir dem dama commencé di bind ay lettre sëñ Abdou Lahat radiyallahu anhu bëgg na dem jéblu ci moom waaye tuubul mu ko de léegi jamono loolu rek dama xool lu mu gën a baax ndax maa ngi am ñaar fukki at ak benn wala ñaar bu ma fàttali ko loolu 1988 89 noonu léegi ba ma dem ba ci biir rek ma dem laay ci benn docteur bi pour ma def circoncision la ñuy wax fii mooy jong du ci néegu yàlla bi ma def loolu ba pare ma tub di jàng di commencé di jàng dem noonu rek ma fekk ma dem ci nord Italie bi ma dem nord Italie ma ziyaare sëñ Modou Boussa Dieng radio Allahu an bi maa koy ziyaare rek te fekk na moom diggante loolu moom sëñ Abdou Lahat moom wàcc na liggéey sëñ Abdou Khadi aussi wàcc na liggéey bi ma dem foofu rek ziyaar ko jox li may jox sama addiya ak noonu am nañ ma kay jéblu ci seen Modou Boussa Dieng waaye sama xol bi moom mu nekk ci xalifa moo ko toog na Serigne Saliou xam lu ma yëg noonu rek moom dama ñëw ziyaare rek bi may ziyaare loolu Serigne bi rek ma waxoo samay jafe-jafe moom bëgg dugg ci passeport bi ak wàllu xaalis bi avion yi billet bi ak li nga war a jox addiya li ngay war a def say frais ak noonu rek léegi bu Serigne Modou Boussa Dieng mu ñaana ma ci loolu ñaan bu nangu. pour nga ñëw Sénégal. waaw pour ma ñëw Sénégal. matul weer am na mbokki tali ñi ma àndal noonu fekk na ma egsi fii ci Magal premier Magal Serigne Saliou bu mu toog xalifa yi. 1990 ci ma xaar léegi ci bis loolu bu ma egsi
bis bi ci topp damay reeru ci biir dëkk bi ndax xamuma quartier xamuma dara dama dox maa ngi nekk ci forage baylaat maa ngi dox dem ba yoonu Mbàkke di dox guddi yépp ndax bi may ziyaare bëgg du poiat rek te xamuma fi dara maa nekk man keese ma reeru ci biir dëkk yi sama benn waaj mu luwee benn oto yi di koy wóor dëkk bi di may laaj noonu rek après bu may delluwaat loolu rek bëgg naa te yàkkanti na loolu ndax bëgg naa ziyaare sëñ bi waaye sama ki ma àndal moo am léegi sal ñuy xaar comme moom sëñ bi day xaw a xaat ngir màggal ak loolu ñuy xaar ñaari fan ñetti fan bu màggal gi jàllee noonu rek après dem foofu ñu yóbbu la ñi nga tug foofu waaye bi ñuy ñëw ñi ma bëgg yóbbu ci sëñ bi pour ma jéblu ci moom am na seen Modou Bousso Dieng bi ma ñaanal fere ci Italie mu wax ma dama bëgg avant nga dem jéblu ci sëñ Saliou nga jar ci man léegi ma wax ko léegi ñu ma ànd moo ma nan dem ko sëñ Saliou moo ma déedéet am na boor ndax sëñ bi moom dafa bëgg avant ma dem jéblu léegi ñu dem xamu Ndindi xamu Xayra ñu dem ci sëñ Modou Bousso Dieng fekk na jamono dafa sëñ bi dafa xaw a xaat lool waaye bu ma egsi ci biir kër gi rek mbokk ñi ma àndal ñi waxtaan ak ñoom ndax jamono loolu wax ma ci lu tuuti dama ci wax ci wolof léegi ñu am sëñ bi nee naa nga egsi ci biir bu ma egsi ci biir sëñ Modou Bousso Dieng dafa kontaan mu tal loxo mu ñaan ma mu wax ma léegi ma nga dem jéblu ci sëñ Saliou bi ma dem foofu yendu foofu mu fekk sëñ Saliou ma jéblu ci moom wax dëgg yàlla sëñ bi dafa kontaan ci loolu léegi comme moom dégg ma bu baax ci wolof te biir kër ga mu xaw a xam nga bari na ñi dem ñi koy ziyaare noonu rek léegi ñuy wax mu ki ma àndal léegi Saliou mën naa àndal la yow mu dekk si ci yow léegi mu def bis bu mu xëy rek mu yendu fi rek ci loolu léegi bu ma sëriñ bi après def na fi ñaari weer à peu près yaakaar naa ko rek ma dellu réew mi sëriñ bi mu ñaanal ma ci foofu damay commencé di laxasaay di commencé di liggéey ci sëriñ bi bi ma dem loolu ci ndigal 1983 13 léegi dama bëgg affaire yi tuuro Touba mu yaatu léegi am na parfum bi ma créé noonu ci ndigal Serigne Saliou Mbacké ndax defa na parfum defa na yépp ba dem ba yóbbu ko ci sëñ bi kontaan na loolu benn parfum mu tudde Touba Mbacké mu def ci kees bi mu def ci photo soror bi ak bouteille bi parfum lat couleur bu neex la ndax parfum bi yàq taga bu fort la xamal naa ko waaw loolu maa ko créé ci ndigal Serigne Saliou loolu li ma ci jublu rek na tasaaro nañu bari ndax bari na ma ko yóbbu Espagne France am nañu bari yi koy jëndi yóbbaale ko ci Serigne di koy tasaaro noonu am nañu yóbbaale Amérique fu nekk di ko yóbbaale loolu ndax Touba Mbacké loola la ci jublu après nekk ci sama njaay bi di fréquenter ay daayira ak yeneen bi ma dem foofu rek comme damay nekk ci kër Serigne Saliou waaye damay féetali jamono damay féetali ci Serigne Cheikh ndax bi ma bëgg xam bu baax dëgg Serigne Saliou ma féetali sama bopp ma dem ci Serigne Cheikh moo Serigne Saliou ma dem foofu di fréquenter loolu am na mbokkital bi may xamante loolu léegi man ki ñuy wax Mambal la Jaxate ak Bàcci Jum ñu ñetti ñu saasu daayira ci ndigil Serigne Cheikh daayira Serigne Cheikh di ko yaatal foofu di mbokki taalibe bi noonu rek di ci liggéey di ci jàppale ci sëñ bi ci liggéey ci toolam noonu foofu Italie waaw ci foofu Italie xamante am mbokki taalibe bi loolu ba dem ba ci biir am na yeneen xam nga yeneen daayira Afrique loolu ak kër Sëñ Tuuba ñi taxaw am na kër Sëñ Tuuba moom Sëñ Murtala radiyallahu anhu ba mu génn bi ñëw Italie ak réew mi comme fi mu dem dafay santaane ay nigu yàlla fu ñuy mën a julli
fa ñu mën a xam ci hadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu koy baax leen noonu ñu koy tuddee ay kër Sëñ Tuuba loolu lu xaw a kiimaan jamono loolu may nekk résidence Prealpino nekk na foofu dama def sama tarbiya mu xaw a doy waar tuuti ndax dafa xaw a jeefe ndax loolu am naa 20 at teg la ci at yi te nekk benn nekk 4 mètres sur 4 mètres ñëpp ñi xam Prealpino ki may xam man nekk ñu fukki nit ak juróom benn ci benn chambre donc guddi dañu teg la ay max la ñëpp ñu bokk fanaane am na ku liggéey am na kuy jaay te loolu ay sénégalais la woon wala ñëpp sénégalais man donc am na kër résidence loolu benn résidence ëpp nay junni nit xaw ma ñaari junni nit fees del résidence ñëpp sénégalais man dong nag nit ku weex ci biir noonu te xam nga boo nekk noonu te ñëpp yi ay mag ay kii bi xam nga nekkuñu ay xale kenn ku nekk yor say jikko yi kuy mën a xam ne dañuy jàppalante ku mën a togg day togg ku munu togg day nekk ci raxaas ak noonu dañuy jàppalante loolu damay def sama tarbiya nekk na ci lopp ñaari at te damay dégg lu nekk ma dégg kii tubaab wala kaane lu nekk waaye xam nga ñitu mu nànke noonu dama koy muñ lu nekk damay dégg ci mbir ndax ku lay xamul ñu nekk mën naa koy jàppale lu nekk waaye yàlla baax na ma ci loolu ba nga muñ ko waaw ba ma muñ ko ak yëpp ci loolu damay continuer noonu rek di sëñ bi di joxoon ndigal la kër ga maa ngi àndal la ak xewal jëng rakk sëñ si di jaxate ak yeneen yi léegi sëñ jamono sëñ Mouhamadou Mourtada radiallahu anhu dafa yëkkati 512 000 lira di ci barkeelu pour kër ga léegi ñun dañuy wuree daayira pour laajal leen addiya pour kër ga te daayira fu ñu dem foofu lu niw lu gàtt dañu am 512 000 mooy xaalis moom sëñ Mourtada di ci barkeelu ci biir loolu lañuy nekk di liggéey di def yeneen di soññi di commencé dajale ay nit yu weex ñi fi tub am na Babacar am na Abdou Khadir ak yeneen te comme may ci bala ñuy continuer ci foofu ñu ñëw ci yow bi nga tuubee dugg ci diine l'islam waaw rawatina yoonu murit sa mbokk tubaab yi naka lan la doon wax am na ñu bari moom xam nga am na ñu bari ñàkk xamul na ñu may teg ki dof la wala leneen xam nga ki nekk exemple yi ma nekk liggéey mujj sama liggéey société ci kaar yi ci bus yi te ñëpp ñoom bu ñu été rek ñu am seen vacances dañuy am ñu dem ay Cuba ay dëkk yi xam nga dëkk noflaay dëkk noos ak noonu bu ñu ma la yow fooy dem moom ma Touba waaye loo fi am Touba moom mi ngi ci biir désert bi bari tàngaay ak loolu li ma tag damay teg ak dof la te man 1990 ba léegi sama tànk mu soo fi dem xam la ñuy wax ay Saly Portugal ay Lago Rosa loolu man xaw ma damay dem ci jaar ci sëriñ bi ndax sëriñ bi la may ñor dañu ma wax xalaat ak dof la waaye dof ci sëriñ bi mu gën a nga dof ci leneen dëgg waaw léegi bi nga dugal nga ci ay mbokk tubaab comme Abdou Khadre yi nga doon wax bari na ndax damay gis jamono loolu pour loolu moom ci ndigale sëñ Mouhamadou Mourtada radiallahu dañuy gisee maa ngi nekk man Serigne Mbaye Guèye Mbaye ak bëgg Fallou Guèye ak yeneen après am na yeneen mbokki taalibe bi yëpp ay sénégalais man donc ma nekk nit ku weex noonu dañuy gisee bari na ñi yóbbu ko ci sëriñ bi yóbbu ko ay nit ku weex di fi tub bari na de waaye ba ñu fi tub yóbbu ko ci sëriñ bi bàyyi ko noonu te xam nga bu ñu am problème moral te xamuñu diine yi xamuñu limaam l'islam wala ihsan bu ñu am seen jafe-jafe dañuy delluwaat te bari na ay soxna lu ci ëpp ay jigéen la ay soxna waaw sénégalais dañu xamante ci ay géej gi wala ay discothèque wala yeneen kii bi léegi ñoom bu ñu am ay problème ci biir wala ngir ñoom dañu ko exploiter noonu dañuy delluwaat fi ñu nekkoon bu ñu am seen jafe-jafe te lu mu gën a doy waar dañuy jur ay tout tànk yi ay Mam Jaara ñu tudde ko ay Fallu ay Xaadim ak yeneen tur yi baax te bu ñu delluwaat booy dem église bi da ngay fekk tur loolu ñu dindi tur boobu
ñi am seen tur xam nga tur ba pare après delluwaat fi nga nekk rek dañuy delluwaat ci nasaraan yi noonu rek dugg ci église te loolu ay ngàcc la ci ñun la léegi pour loolu ci ndigal seen Mouhamadou Mourtada ñun dañuy laxasaay commencé di récupérer ñoom formé nañu ak daayra am ñu tur waaye dañuy liggéey ci suuf noonu dañuy jàngante suñu mbir di dem di koy nemme ko noonu di leen di jàppale ak noonu bañ dem ba ci biir commencé mu dugg ko Ababacar Abdou Khadir ak yeneen élément ak yeneen soxna si ñu leen di jàppale am na ci biir ay sénégalais ci biir ay oustaz affaire loolu ci wàllu xam-xam ci wàllu diine ñi ci jàppale bu ñu dem ba ci biir léegi am na ëpp na à peu près 6 ans comme 5 ans wala 6 ans Serigne Mamour ñu tudd ñu Al-Ansar ci loolu ñu commencé di def ay téere jër nahaju at-tasawwur as-saxaar di ko traduire ci làkk italien après di chaque weer dañu am dayra bi tey dayra bu ñu ko defar sama kër ëllëg dañu def kër keneen ëllëg kër keneen dañu koy wóori bu ñu def loolu rek dañuy waxtaane jàng yaatal liggéey bi léegi ci biir ñoom ñu koy boole ay ustaas ay kër Sëñ Tuuba foofu lañu nekk ay soxna si di jàng commencé di jàng alxuraan di jàng ci ay xasida ak yeneen waaye yemuñu noonu ndax deuxième génération mu nekk foofu sénégalais yi nekk foofu tamit nekk ci liggéey seen soxna ñu ngi liggéey ñoom di seen papa ñëpp di liggéey te jur ay tout tànki loolu yemuñu ci ay ñi ko xeese dañu gis ñoom léegi dañuy mel ay tubaab yi ñuul commencé ñoom di làkk italien te dégguñu loolu pour loolu ñoom suñu téere loolu yépp lu baax la ñu def te laajuñu kenn dara dañuy jàppale te yàlla tax te loolu mooy jeefe àndal ak yàlla mu gën a jeefe àndal ak ngir ak duuna ndax lu bari fu mu toll dañuy jaawale ngir yàlla ak ngir ak duuna ci loolu ñu koy jàppale te yemuñu keese ak Ansar ak doomu sénégalais si nekk ci réew mi te am na léegi ay kii dañuy dem ay jàng xasida yi boole ko mbokki tali bi nekk France ak Espagne ak yeneen dañu koy yaatal kuy fi tub ndax seen Mourtada radiyallahu anhu moom nee na kenn di fi tub jaar na moom di bàyyi Sénégal dem foofu pour seet xam nga loolu dafa am importance loolu ci loolu lu ñu nekk am na xale fi ma nekk ma nekk Brescia am na ki nekk Lecce benn xale maa ngi jaayante mbokki taalibe def 700 kilomètres aller 700 kilomètres retour bi ngir bëgg gis ko ngir neeme ko noonu yóbbaale ko xam nga yóbbaale ko jàllabe yóbbaale ko si jaada xamante ñoom waaye léegi fu mu tollu jamono yi dañu def ñoom seen lection bindi arab ak yeneen yi te formé nañu ci Facebook formé nañu benn page maa ko créé noonu après am na ñi koy dox noonu mooy groupe Daïra Ansar Daïra Ansar bu ñu fàttali ko jamono yonent bi salaatu wasalaam dañuy ànd la mujahidun mu gàddaay bàyyi Makka dugg Madina fekk nañu Al Ansar mooy dimbalekat yàlla te ñëpp ñoom waa dëkk Yatrib ba ñoom dañuy fi jéblu yëpp ci yonent bi mujahidun bàyyi Makka bàyyi seen soxna bàyyi seen kër bàyyi lépp dugg ci Madina léegi ci biir Ansar man am na ci biir ñoom am na ñaari soxna xoole ci sama ñaari soxna li ma yore ku ci bëgg ci ñaari ma phasé ko benn ma tey ko benn yow nga jël kii may phasé am na ci biir ñoom Ansar yi am na ko am ñaari kër mu wax am mbokk mu géroon xoole ci sama ñaari kër li ngay bëgg nga jël ci benn ma tey ci benn xam nga loolu day woon mooy yarmande ndax ki fi bàyyi diine ki nasaraan yi bàyyi famille bàyyi yépp dugg si ci ñun il faut nañu koy jàppale rafetal ko ndax ñu nekk ay mbokkam ñu nekk ay famille
ndax ñu mu gën a jege ay mbokk wëlbati ko loolu nekk ay murit ndax bari na nekk ay murit ci loolu dama dem ba ci biir liggéey loolu di koy continuer noonu rek après daw jekk ci ginnaaw màggal Daaru Salaam ndax liggéey na gi jëmi ko tedd gi liggéey naa ko de Italie ñaar fukki at adrum ñaar liggéey nga ko Italie waaw liggéey naa ko de ku tedd gi léegi dama toujours dama koy ñaan loolu léegi bi ma ñu ñibbisi ndax fii ci asaleen ni Serigne Saliou mu may ma fii te jamono fii dara fi nekkul. ma la mayoon kër gi. waaw moom ma may ma terrain fii. jamono fii moom dara fi nekk fii yépp xam la. amoo fi dara fii côté fii ma nekk man. amoo fi dara am na sama wetu kër jamono loolu ay nigu ñaax ay pël la ñu nekk fii. ñoo fi dëkkoon. waaw ñu fi nekkoon. maa jiitu yu bari. waaw daw jëkk bi may fi ñëw fii moom màggal Kazu Rajab bi passé maa ngi sànc kër ga fii ci nga toxu si fii mu ñibbi si fii léegi may tuddee Saliou fi Touba. Saliou fi Touba waaw ci loolu yow nga nekk italien d'origine italien dëkk foofu juddoo foofu màgge fii jékki-jékki rek ñëw Afrique ñëw Sénégal installé wu loolu nooñu ko mën a expliquer pas-pas bi ngay confirmer yow waaw ginnaaw pas-pas ndax lu ma neex ndax Touba il faut nga xam ko ginnaaw pas-pas te jàng ko bu baax am na suñu borom lu la defar ndax jafe-jafe mu ku tedd gi fu mu dem di jaar da koy tontu innu katibu nasaratura fi haadihi malki mutala Muhammad Mutala mooy jël leer ku tedd gi di koy tasaaro ci àdduna ñépp ñu bari di jéblu si ci moom di ñu def ci dëkk yi nasaraane fu mu wóori ci àdduna di def ay kër Sëñ Tuuba amul benn tariixa mu am kër boo génn Sénégal amuñu ñun dong ñu ko am loolu dégg nga ni nekk ay murid di koy liggéey foofu ñun dong la dégg nga te loolu mooy kii man na suñu borom waaw. Saliou bi mu ñëwee fii gis nañu nga yëngu ci wàllu social ci daaray Xelcom yeeg yu mel noonu sa yëngu-yëngu boobu lan mën nga ñu ko expliquer. waaw léegi bi ma ñëw fii am na bis mi ma àndal sama mbokki taalibe bi beneen kii français mi ngi tuddee Ismaïla Fall moom mi ngi nekk Ndakaaru te taalibe Serigne Amsatou mu Serigne Soybu ànd la yeneen sénégalais foofu dama dem Proxaan te comme dem na Proxaan te Serigne Cheikh Saliou jamono loolu bu màggal ba pare foofu lay nekkoon Proxaan mu wax xaaral ma def ko benn voyage defu ñaari service mu dem Proxaan après dañuy ziare sëriñ bi rek boo ñëwee ziare sëriñ bi ñu wàññi ko waat bay Proxaan te dafay guddi lool jaar ci Kaolack loolu la ñuy reere te dañuy fàtte nan café léegi bu ñuy dox ci kaw yoon bi ñu dox ak oto bi ñu jaar seen dëkk yi président noonu xamu Fatick xamu lan waaw Fatick te fàtte ñu naan café ba ñu dem ba egg si Mbour mooy dëkk Serigne Saliou noonu léegi may conduire ma gis benn kii fi ñu jaay café benn soxna si mu jaay café ma taxaw oto di arrière noonu ma gare oto moom nañu wàcc naan café rek boo ñu wàcc naan café fekk na soxna si jooju ak benn sereer ñu wartaane ci Serigne Saliou te dañuy ginnaaw wartaane Serigne Saliou wartaane jamono yi fi nekk ci seen Touba ñi nit yi weex ñi fi tub ak noonu fekk na man ma egsi ak beneen français mu egsi ñi ku weex la te kooku kuy waxtaan naa ak soxnaam noonu ñi jaay café kooku mu ngi tuddee Ismaïla te ku bëgg Serigne Saliou comme man damaa dégg loolu moo ma sonn si ñun dañuy waxtaan ci ay tubaab bi noonu te kii mi ngi tuddee Ismaïla ku bëgg Serigne Saliou moom ma waxu ma la Saliou kii moom Ismaïla dégg nga waa ji dafa xaw a
xamul moo xalaat xamul moom dafa xaw a tiit ci loolu. dafay xalaat ñii est-ce que ay nit la est-ce que ay dañoo soppi seen kii bi xam nga. ah yëfi loolu quoi. léegi moom ba ci biir loolu moom dama bëgg nga may ma nga ñëw sama kër. boo ñu dem dallu këram rek ndax moom am lu mu yëngatu foofu ak waa Mbour. ndax ñoom dañuy lakk chaque weer dañuy lakk ay beñee. ay saaku farine yu bari di ci balee xel xom ci ndongo yi. loolu daaw la ah bu mu def loolu moom dafa dem woo benn Mbàkke mu tudd Serigne Cheikh Mbàkke waa Serigne Mame Mor Diarra waa kër Serigne Mame Mor Diarra kooku Serigne Mbàkke loolu dafa reeru ci guddi dafa reeru 11,000 cefal te man dama koy siyaare damay wax xarama barkeelu ci sembiñee ma yëkkati sama ñaari junni ma jox ko Ismaïla mu yëkkati ñaari timir mu jox ko mooy 11,000 li Serigne Cheikh Mbacke mu reeru ci guddi te Ismaïla ki nekk Sénégal loolu dafa yëkkati jox waat Serigne Cheikh. comprends nga. ci loolu après ñoom ñi invité dem foofu di defar beñee ànd la ñoom ba ma dem ci biir man damay dugg ba ci biir kii bi di ko yaatal fu mu toll am na ay italien ak espagnol ak brésilien di ci jox seen cotisation ndax ñoo sasuñu kenn dara. lu way man rek am na ku yëkkati sakku suukar di ko indi am na ku indi ay sakku farine wala farine et demee noonu waaye en tout cas ñun dañuy lakk ay beñee noonu di ci yóbbaale ci xel xom Daaru Muhin day foofu moom Serigne Baye Lay Silla moo nekk joriñ ci Daaru Muhin. Serigne Cheikh mu koy teg foofu ndax baxay Serigne Salim mu ko teg foofu Serigne Cheikh mu koy confirmer nekk foofu léegi nag damay dem ànd la moom mu gis ci daayira bi ak noonu di def suñu documentation loolu rek pour wax mbokki taalibe bi ak loolu am na yeneen kii bi di may yëngatu waaye damay def ndànk bu yëfi sotti incha allah ndax dëkk bi fii Touba bokkul ay Ila Touba ndax Ila Touba dafa nekk privé ki yor alal seen bopp la ñu def bëgg liggéey fii te ñu fii Touba bëgg liggéey seen Touba te yàlla tax. fii Touba entreprise la wala noonu ñu ko mën a expliquer. non fii Touba moom dama koy tuddee noonu rek damaa neex comme fii Touba egsi na Touba jeex na. te bi may fi ñëw fii dama lay wax ndax dëkk bi fii am na ñu bari day fi nekk te xamuñu ko. xamuñu Touba. xamuñu fu ñu nekkoon. ndax gis na bi may ñëw dama def maa ngi sama poids dama xaw a am problème ji yaram noonu. maa ngi toll 125 kilos. te perte na 38 kilos. ñu ne nga ñibbisee. wàññi na bi ma dugg Touba. wax ma Dakar rek. bi ma ñibbisi Touba. maa ngi perte 38 kilos. maa ngi am problème ndigg yi métti yaram yi métti yépp affaire yi te yor na machine booy fanaane machine loolu mu ngi tudde ci pap benn machine da lay def comme masque comme pilote avion da lay souffler air bi pour bañ def apnée nocturne mooy yëfi xaraan ak noonu damay xaraan ba metti waaye gis na bu ma xasee dugg fii takk mu ko loolu fay ma ay palestre xam nga ñu bari dañuy fay palestre pour wàññi say poids dañuy fay médecin pour def la sa li ngay war a jëfandikoo lekk ak noonu fay ma ci dara loolu daf fi am foofu ndax dëkk Europe dëkk consumisme dëkk moom dañuy jëndi lu nekk te affaire yi am na lekk genre alimentation moo diététique pour wàññi say poids ak loolu fii loolu amul loolu fii moom dëkk di Touba dala def sa wérgu yaram dala def sa wérgu ruu yépp dalay defar pour loolu dëkk fii moom pour loolu di ma ñëw fii ngir bëgg defar yépp kon daal gis nga ne yow bi nga ñëwee tubaarkàlla yéeg nga ne wér gi yokku na kaar macha allah yal na yokku ak gën nga am jàmm daal bi nga ñëwee maa ngi am jàmm bu baax a baax ndax Touba mooy zéro stress la dëkk fii Touba zéro stress dëkk bi amul fenn ci àdduna ndax booy génn dëkk Touba xeetu cigarette da lay xentu xeetu sàngara
dalay xentu xeetu yi wax yi xaw a doy waar ndax booy dem rek ñu bari dañuy wax lu xaw a doy waar dangay déglu lu nekk noonu waaye fi Touba moom jàmm rek nga fi am jàmm keese te amul fenn loolu ndax damay gis suñu ponk mu gën a mag magal gi maa ngi ci wàllu yëngatu loolu ndax suñu Cheikhouna bi ma ñëw dugguma ci biir liggéey loolu ci wàllu étranger noonu ba tabaarakallaahu ndax yàgg na di may def loolu ndax am na suñu commission at bu nekk suñu dara ansar ñu yónni suñu nit fii ñu koy jël waxtaan ak xalifa pour dalal leen ñoom dalal gan magal waaw léegi Saliou fi Touba lan lay dénk mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci Bamba ji di dund te xañ na seen doxin xaw a des wala généralement taalibe yi en général ñëpp rek te boo amoon loo leen di dénk lan lay doon yépp xam nga kenn ku nekk ak sa tolluwaay kenn ku nekk ak sa pas-pas waaye bu ñu fàttali ko nañu war a xam suñu bopp ndax nit booy xam li ngay doon dangay xam fi ngay nekk waaye boo xamul li ngay doon mënu xam fi ngay nekk ndax léegi comme jege si am na li may ci def loolu ay waxtaan noonu le 25 décembre ak le 31 dégg nga loolu ma metti daf la metti ndax lu may metti noonu damay gis ñu bari samay mbokki jullit fii dañuy def seen décoration seen fleurs seen lampe yi dañuy woote télé dañuy woote le 25 le 31 xam nga musicien ak loolu xam nga wax naxante ak noonu dama wax ñun ay julli la nekkuñu ay nasaraan yi ndax kul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ndax nasaraan yi moom dañuy suñuy fete loolu mooy doomu yàlla le 25 lay juddoo loolu te yàlla mu benn doom waaw yàlla jurul kenn waaw ahadun am na ñu bari ci loolu lay nekk léegi dama leen di waxtaane ak ñoom wax ma loolu pour rafetalu ndax suñu liggéey am na suñu noonu wax suñu client ak noonu dama ko wax ma ne ñun ay julli la te yàlla xañul kenn say wërsëg la waaye ñun kenn du lay war a coloniser ñun dañuy war a gëm lu ñu nekk ndax tubaab bi seen fête yi du ñu dem fenn seen kër la ñu nekk waaye ñun nekk ñu ay ñàkk fulla wala ay ñàkk fayda nañuy pour loolu am na ñu bari fii dafay des ci liggéey te dëkk yi Touba dëkk bi il faut ñu bari na fii ay ngumba bari na ay muuma bari na ay tax ngumba muuma tax mooy lan mooy dañuy am nañu bari dañuy indifférence la ñuy am da ngay gis sama muuma ak tëx waaw voilà bari na fi ndax seen mbokku taalibe bi ñu am jafe-jafe yi wala seen dëkkandoo yi mu am jafe-jafe yow nangu koo gis wala nangu koo dëkk wala nangu ci wax loolu moo indi problème loolu rek. loolu mooy maanaam ki nga xam ne gis na lu mu war a def te defu ko. wala mu dégg ko te def ko. kooku daal nga jàppee ne moom gumba la tëx la. waaw lu la. ci wàllu loolu wax ma ngumba yi ñi yàlla ñu koy kii waaye ngumba loolu mar de ims ndax xol bu gisul dara. waaw xol bu gisul dara moo bari na wala damay gis ci biir dëkk yi dalay jaay dara exemple ma jënd fii bi ma tabax sama kër ga ma jëndi ay camion suuf fay ko camion suuf waaye dalay chargé ci côté ci boor yi ak ci ginnaaw waaye digg yi dara fi nekk te bu la déchargé gën wàll zaro riba la loolu man duma jaaw kenn dama ci waxtaan mu man dëkk bu sell noonu waratu am noonu il faut ne ci bàyyi xel ci yu bari wala ku la jaay kilo mburu te du kilo mburu 300 grammes de pain nga jaay ko ñett fukki junni xam nga yëpp ne 150 fanweer waaw xam nga am na lu bari ay takk noonu rek il faut ñu koy war a xool moytu yu bari ndax Alxuraan wax na ci lu bari ci wàllu riba ak noonu waaw bari na fii la ñu war a def ndax dëkk yi fii ñun murit il faut nañu am compréhension ci yu bari il faut dañuy làmb ñun poos ndax jaru nga xaar ma Demba wala xaar ma Samba wala gon ndax fii ville centre la waaw fii ñun murit
nañ koy war a liggéey te bari na li fi des te dama ñaan yàlla ñu ci war a bàyyi xel fii ba ñetti at wala ñeenti at magal gi day tombe ci biir nawet te loolu day métti côté yu bari foo dañ ñaan yàlla rek ñu doole ñu tawféex pour ñu am matériel nañu war a lijjanti ak noonu pour dëkk bi moom dana war a baax ci wàllu santé ci wàllu sel ak ci wàllu xiif ndax bari na ngi nekk 5 heures dañu am jafe-jafe rek ci wàllu lekk ak noonu rek waaw. ndax Saliou fi Touba am na ay projet yoo xam ne nii tey dañ ko bëgg a def ci dëkk bu sell bi ci wàllu moo xam yëngu-yëngu bu mën a doon ci wàllu social wala wàllu économie wala yu mel noonu am na yenn projet yoo xam ne nii daal yaa ngi koy xalaat pour taxawal ko. waaw am na li may ci dox ndax damay gisee jamono yi dama gisee moom support fii Touba dëkk mu def 2 millions d'habitants te boo koy boole ak quartier yi nekk Xelxom ak Daaru Rahman ak yeneen quartier yi Touba Belel ak Taïf ak yeneen quartier boo leen di boole rek xëy na dañu war a jege ay 3 millions d'habitants ndax ñoom benn caserne donc la am sapeurs pompiers mu nekk fii ci Ndam te ñoom 4 oto la ñu yor benn camion cisterne benn camion premier intervent benn pick-up et benn ambulance te loolu pour 7 millions d'habitants wax dëgg yàlla dafa niw doole lool en tout cas am na xalifa yi dañuy xam am na sapeur pompier waaye xamuñu seen jafe-jafe wala am na ñu bari dañuy xam loolu ñoom benn numéro téléphone la ñu yor te am na manguñ jéemale da ci téléphoné di ci woote di ci tooñ di ci def lu nekk il faut wax dëgg yàlla nañu war a xool ndax dëkk bi da ci fii solam yu bari ndax booy dem Pikine ci Ndakaaru am na sapeur pompier boo dem Guédiawaye am na sapeur pompier quartier bu nekk am na sapeur pompier waaye Touba lu jege 3 millions d'habitants benn caserne ndong loolu fa ñu ci bàyyi xel en tout cas sëriñ bi aar na fii moo la ba foofu sene mi ngi fii lu bari mi ngi fii waaye yàlla dëkk bi war na nekk exemple ci dëkk yu bari ndax ñu nekk na exemple ci wàllu diine yi ndax booy xoolee Maam Jaara Ngom mi ngi fii sama wetu kër gi la nekk xale rek te moom tubaarkalla ci alxuraan ak ci wàllu yermande ndax boo gisee maaga gi lu ëpp 4 millions de personnes ñu daajale ci dëkk yi fii 4 millions ba 5 millions ñu daajale fii te kenn du fay dara te ku dem aji makka sa billet yaa koy fay hôtel yaa koy fay li ngay naan yaa koy fay yépp yaa koy fay maaga gi moom dalay taral gànge te kenn du fay dara te yonent bi salaatu wasalaam bi fi ñëw dafay fekk Makka am na ba pare Madinatu am na ba pare Sëriñ Tuuba mooy Xaadimu Rasuul ku yeesal islam ku liggéey yonent bi salaatu wasalaam bi mi fi ñëw fii dara fi nekkul te léegi 7 millions d'habitants mi ngi fii 2e ville ci Sénégal te kooku xam na kooku mooy universalité mooy ki man la suñu yàlla waaw nañu xam lu ñu doon ndax bu ñu xam lu ñu doon ba tabarakallahu masha allah te la dem kanam ñaan xalifa yi Sëriñ Sidi Maxtaar yal na fi yàgg te wér ak suñu Njëmmu Fall waaw suñu Cheikh Njëmmu Fall yal na fi yàgg te wér ak mboolem waa kër sëñ bi rek waaw ñaan mbokki taalibe bi ñëpp ki liggéey ki yaakaar Sëriñ Tuuba yal na yàlla dinañu daje ngërëm Sëriñ Tuuba ci barke Seydina Seex Saaliu Mbàkke radiyallahu anhu loolu mooy samay ñaan tey yéen kàddu ngay tàggu ak mbokk taalibe yi mbokk taalibe mooy loolu rek moo li mën a tàggu ginnaaw soññ sama bopp may soññ ñëpp nañu war a jàppalente rek dimbalente rek nekk benn te bàyyi yëf yi séew mooy yëf yi ñaan
wala nga gis sa mbokku taalibe bi xam nga yëfi loolu war nañ koy bàyyi fële ndax doomu aadama dafa foor dafa foor loolu wëlbati ko nekk ay murit ndax Sëriñ Tuubaa ay taalibe la fi am nañuy xool nañuy jàppale suñu taalibe suñu mbokki taalibe comme mel na yaay jàpp sa bopp li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom loolu dong la waaye leneen li may wax njàng sëriñ bi rek mooy liggéey jàng jamu yàlla rek njàngam sëriñ bi waaw jàng sëriñ bi rek boo xam loolu du reer mukk adduna ndax wolof njaay nee na ko am kudd du lakk te noonu ñun kudd bu mag la ñu yor waaw wolof njaay nee na bu ki wiri wiri jari ndaari mooy Tuuba suñu ndaari la waaw tubaarkalla yow daal yaa ngi Touba Saliou léeg-léeg nag xañ na nga doxantu dem Italie xoolaat ñëw non fu mu toll sama passeport dafa reeru affaire yi moom bi ma xasee ñibbi damay ñibbi fii comprendre ñëw na fii comprendre sama objectif mi ngi fii génnewaat sama dund liggéey naa sëriñ bi bitti réew mi li ci des ma ko bëgg a egg la fii bu yàlla doxee noonu rek waaye damay soññ dama koy tëj ndax bu may ñibbisi dama bàyyi sama liggéey bàyyi sama retraite ndax retraite tuma bàyyi sama doom bàyyi sama waajur bàyyi sama làkk ndax maa ngi wax ak yow wolof bàyyi lépp topp ci Cheikhul Khadim rëccu ma nga ndax ku ci nekk ëpp léegi maam mi ngi jege fanweer at rëccu weesu na loolu rek waaw loolu damay bëgg ñaan rek mbokku tali bi nekk biti réew mi ñi liggéey si ñi nekk ambassadeur Cheikhul Khadim nekk biti réew mi waaye mbokku tali bi bu waxtu jot si ñibbisi yéen ñibbi waaw yéen ñibbisi indali xewal yi indali koom-koom indali xam-xam ndax bari na ñu war a def ci dëkk bi waaw loolu la koy ñaanal rek ndax génn tukki dafay metti damay gis ay xale ñi jaar ay Libi fu nekk di fi jaar ak loolu rek waaye dañuy wax dëgg rek ndax léegi dara yombul de waaw ñaan yàlla rek yàlla jàppale ñu dolli ñu tawfiix dafa ñu taysir tawfiix ak taysir dafa ñu nooru day rey ni xale yooyu nga xam ne dañoo def seen xel ci dem Italie wala Espagne loolu ñoom lan nga leen wax ñoom day man li ma lay wax fii fu mu toll damay dem gis na ma koy fàttali wax dama dem ci Mbàkke Kajoor sëñ Sidi Maxtaar dafa joxoon ndigal sëñ Cheikh ñu jëmb Fall foofu dañuy bëgg a def ay daara jàng foofu dañuy def agriculture biologique dégg nga ginnaaw loolu bëgg jàng ak métier yi ndax boo xasee jàng ba pare alxuraan defa sa formation il faut nga jàng métier boo jàng métier nga jàngal benn langue dégg nga léegi foo bëgg a dem amul benn jafe-jafe waaye yow nga dem te xamoo dara dégg nga loolu yombul pour ku bëgg génn waaw loolu yombul te dëkk yi fii bari na ay daara lool waaye booy jàng ba pare il faut ñi koy jàppale ci wàllu xam-xam ci wàllu liggéey ci wàllu formation loolu des na ci biir liggéey bi waaw. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Fratelli e sorelle della Daira Ansar, oggi in questa occasione del nostro fratello Gianni è venuto a farci una piccola intervista e mi ha detto di dire qualche parola in italiano. Purtroppo ho anche dimenticato, diciamo, qualche parola in italiano. Comunque niente, noi siamo qua a Tuba, vi aspettiamo per qualsiasi evento, tipo il Magal, l'evento più primario e principale, che potesse venire qua e prendere tutte le benedizioni possibili per poter andare avanti nel cammino che state facendo, che stiamo facendo tutti insieme. È praticamente un cammino spirituale, un cammino di fede,
è un cammino di amore e di condivisione che preghiamo insieme, chiediamo ad Allah Subhanahu wa Ta'ala che ci dia la forza, la salute e la costanza e tutto il nostro interiore, tutta la buona cosa che possiamo avere per aiutare i nostri fratelli e le nostre sorelle che sono lì agli inizi, diciamo. Yàlla may ñu xew may ñu jàmm loolu ñu tawfiq ak taysiir ci barke Seydina Seex Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Touba. jërëjëf. waaw sëñ Saliou fii Touba. waaw. timisactu.com ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. lëkkaloo ak Timis TV. waaw. ci may gi nga ñu may dalal ñu sa kër waxtaan ak ñun. waxtaan woo xam ne xañ na xeeb nañu sax li ñu jot a wax xañ na heure bi moo xaw a xat rek. waaye li ñu waroon waxtaan ak yow romb na sax lii. jërëjëf kon xam naa foofu la ñuy tàggoo rek. waaw. nga tàggatoo mbokk yi. waaw maa ngi tàggale di ñaanal rek ci asbil suturi aslihu umuri kaset ku yori bi kay daay ajo fajo dimb yi yàlla man de sayra bàtten yàlla def ñu suñu adduna ak suñu àllaaxira ci mus ñu ci saytaane te daje ñu ak ngërëm Serigne Touba ci barke Seex Saliou Mbacké radiyallahu jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum jërëjëf kon jërëjëf yéen ñi ñu doon topp ci chaîne bi di Timis TV ci YouTube bi waaye di ñu topp it ci www.timisactu.com Saliou fii Touba la ñu àndaloon di jëwriñ ci kër Serigne Saliou Mbacké ñu xam ko bu baax a baax ci diwaanu Italie waaye xam ko ci Touba comité d'organisation Magal Touba ñu xam ko bu baax a baax di ko jaajëfal ñu ñëwoon kon tey fekk si ko fii ci këram mu dalal ñu di la jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal jàmm yokkute ak ndam ngërëm Serigne Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf